kon dañuy jox rek sëñ Abdou Aziz Diop mu yëkkati ay kaddu mu jëm ci soññee waaye ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi ñoo xam ne bii nag ab section la boo xam ne dafa bokk ci section yi soppay Serigne Souhaïbou muy Oumoul Khoura ak yeneen gox yu ni mel. mbokki jullit yi fi teew mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ba yéeneem ci lislaam sunu borom eggale lépp ci barki Serigne Touba. di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di sëñ Amsatu Mbacké ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare di ko jox nuyoo bi ak siyaare mboolem koñ bi mu eggaleel na ko ci sëñ Cheikh Say moom sëñ Souhaïbou Mbacké di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp di ñaan sunu borom boole nu defal tawféex mu mel ne xam naa waxtaan wi du gudd ndax su yàlla dogalee nga toog ci say kilifa am na loo xam ne doo ko man xanaa li ñuy wax rek mooy sant sëñ Touba bu wér sant sëñ Touba bu wér sant sëñ Touba bu wér ndax lii day xéewal koo xam ne dafa rëy lool ci ñun waa koñ bi Oumoul Khoura waaye nag dañ koo xiif lool Mbacké lii dañ koo xiif lool ndax mooy li nga xam ne moonu manqué ci koñ bi ten xiif ko man na ma laa wax ne day téeméeri kër ak juróom fukk yoo xam ne ñi ngi fi yoo xam ne fi mu toll seeni xale amuñu fenn fu ñuy jànge te ñun gëstu nañ lool ba xam ko li fi ay xale yoo xam ne nag amuñu fu ñu jànge kenn mënu koo lim te jaaxle nañ lool ci googu wet bëgg nañ ci mi ku ñu ci jàppale ndax ku ñu ci jàppale dana nu neex lool ndax yor ay xale amuloo fenn foo leen dugal ñu mën faa jàng njàng mu baax metti nañu lool kon Mbacké ñu ngi lay ñaan ci sa barke maam lii ñu sumb ñu jàppale na ci ñun day xiif nañ ko lool ndax bi ñu fiy doog a ñëw yàlla dogal na Serigne Saliou andi na fi forage taxawal ko fi boobaak léegi aw mar amu fi ñi ngi am ay duggukaay di dem ci dëkk ba li nu manqué daal Mbacké mooy ab jàngukaay ca gone yi ñi ngi fi te ku ne xam na ne adduna li koy doxal xam-xam ndax xam-xam bu amul rek dara du mën a dox kon Mbacké ñi ngi ñaan fii nga xam ne moom la sëñ bi sumb fas fi yéene def daara xiif nañ ko lool bëgg nañ ko yàkkamte nañ ci mu am ndax gone yi fi mu toll nii mënatuñ leen a téye pour ñu am fu nekk fi ñu mën a nekk rek mooy ñu nekk ci daara ji jàng xam-xam jàng alxuraan jàng xam-xam xam sëñ Tuubaa li nga xam ne mu la digle ci dëkkam bii loolu daal bëgg nañ ko Mbacké bëgg nañ ko nu ci jàppale nu mu gën a gaaw ñu taxawal ko bu lépp mënta egg ci mi lu taxaw nit ñi tàmbali dugg nit ñi moom bëgg nañ ko lool xiif nañ ko lool mooy seen bëgg-bëgg mooy seen taxawaay kon loolu laa ne woon danaa ko jàllale Mbacké di leen siyaare bu baax di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci koñ bi di ñaan sunu borom dafa leen tawfeex ndax lii bu ko sëriñ bi andee fii dañ ci sant sëñ Touba waaye nag dañ ciy sant sëriñ bi nga xam ne moo ko fi def di terrain bi kon Mbacké ñi ngi koy sant bu baax a baax a baax ñi ngi lay ñaan soo demee nga xamal ko ne Mbacké ñun day xiif nañ ko ñun waa Oumoul Khoura ni ko sëriñ bi waxee woon léegi dëkk bi ban fi doog a sant Ngunaan lañ ko doon wax tur woowu sëriñ Saliou bi mu ñëwee moo dindi tur woowu tudde ko Oumoul Khoura ba Ngunaan jooju kenn déggatu ko bi ñu ñëwee ci mi soxla am ndox lool sëriñ Saliou moo fi samp forage bi ba am ndox mën na ne biir màggal ak lépp ñun Oumoul Khoura daanaka doo fi dégg ndox mu manqué loolu nag ñu ci sant bu baax a baax a baax a baax ñun daal li nu manqué mooy ay jàngukaay suñ ko amee daal dañuy daal defe ne ñun ñu ngi àjjana moom ñun daal amatuñ dara lu ñu bëgg amatuñ dara lu ñu xool lu dul rek ay jàngukaay kon Mbacké dañuy bañ a guddal wax ji nag naaw kilifa yaa ngi fi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom yàggal leen fi ci barki Serigne Touba mboolem njabootu sëñ Souhaïbou gépp ak njabootu sëñ Touba gépp waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu di leen siyaare ci tuuru Serigne Hamsatou Mbacké jaarabatul maraaxib mi fi teew jotaayub Serigne Souhaïbou Mbacké ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ba niseram ak njortam ci yoonu sëñ Touba mu am ci lu kawe njort Mbacké Balla yàlla nga fa yàgg te wér ni ko ñëpp yi ñaanee ginnaaw loolu ñu ngi siyaare ñëpp te di leen wax ni liggéey bii kat comme ni ko sëñ Mamadou Diop waxee rek noonu lañ koy leerale ndax liggéey bi sëñ Abo Mbacké da cee sonn lool ay at mu di ko dox ba lii mën a am tey kon mboolem képp ku fi nekk ku mën a doon tàmbalee ci gone yii sëñ Abo Mbacké nee na cant gi ak ngërëm li mi ngi koy tàmbalee ci yow
waaye nag dafa am ñu fekk ci barab bii ñu yaatal ko lool nekkoon fi ay baay faalam di ay soldaaram lu mas a nekk rek ñu nekk ci ak moom di ko xamaleeg nit ñi muy dugg ci kër yi ak a génn ba lii mën a am tey loolu sëñ Abdou Aziz Diop mi moo daayira bii mu àndal su ko tuddee day mel ne tudd na ñëpp waaye su tuddee soxna Ndey Fay mi nga xam ni moo njëkk a yëkkati ci làmmiñam ni damaa bëgg a sos soppay sëriñ Souhaïbou ca Ummul Xuraa ku bu ko tuddee day mel ne tudd na mboolem ñi nekk ci ginnaawam ñëpp waaye di sant bu baax soxna Faati Gueye mi nga xam ne moo jiite mbooloo association ànd mbooloo defar Ummul Xuraa su ma juumut moom it mi ngi ci mbooloo mi ak ñim àndal ñëpp bañ ko déggee dañoo jël seeni yitte ak lanu am def ko ci tàmbale ko ak nun waaye nekk noonu ñu ngi soxna Astu Diop moom it ñu ngi koy sant bu baax ci tuuru sëriñ Abo waaye di sant chef de quartier bi muy sëriñ Mamor Camara moom it ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi ñëpp waaye nekk noonu ñu ngi sant kilifa yëpp di sant kilifa sëñ Abo yi di jiital ci cant gi sëriñ soxna Faati Mbakke mi way juróom wi nga xam ne heure bu sëriñ Abo jógee ci yu mel nii rek moom it mu jug ànd ak ay rakkam waaye di sant bu baax soxna Faati Mbakke soxna Astu Mbakke kansul muxtadin mi ngeen xam ci lu mel nii ñu ngi koy jéggalu bu baax tànk yi ak tàngoor wi ak yittee mi ñu ko dogal lépp waaye Serigne Touba da koo jaral lu ne ba ñu demee dañuy bis ba lépp lu ci war te mu ànd ak jamono sasoo na ko ci sensé moolee képp ku fa teew nañ fexe ba mu am maska te di ko takk mboolem lii nga seen ñu ko doon séddale muy sel yii nga xam ne dafa ànd ak jamono te ñu digle ko moo ko fa doon joxe ak saabu yeeg madaar yeeg yëpp moom it ñu ngi koy sant bu baax te di ko ci gërëm yàlla na ko fi yàlla yàggal bu baax a baax te sant bu baax sëñ Amsatu Mbàkke mu it moom it ku am sunu carte membre soppi Serigne Souhaïbou la fekk nañ ko këram fekkati ko këram mu jënd carte membre ci lu takk boole ci lépp lu ngeen xam ne yéen a ngi koy teg ab donga di ko teg am membre su ma ko yëgut baalu ma leen ko Mbàkke baala loolu moo ñu ko waxoon kon lépp loo xam ne déggu ko rek ci ñun ñii la waaye du ci moom kon it Mbàkke baala ñu ngi tuub loolu bu baax a baax a baax waaye day fépp fu ngeen ñu gis ñu yëngu ak ci lu mën a ak ci lu mën a yëngu ci Serigne Souhaïbou Mbàkke rek lan koy yëngal ci moom lañ koy def ak lu sagal Serigne Souhaïbou ak lu sagal alxuraan ak lu sagal mbooleem doomi Serigne Touba yi ndax soppi Serigne Souhaïbou la ñu wuyoo waaye ay taalibe lañ doon ay murit lan doon foo ñu fekk rek fu ñu woo ngir Serigne Touba rek ñu teew fa waaye nag dañoo jël suñ bopp jëmmale ko Serigne Souhaïbou nag di sotti Serigne Souhaïbou ak njabootu Serigne Souhaïbou ñu ngi sant bu baax Serigne Abo Say moom it mi ngi sunu biir waxtu wu ne bu teewut mi ngi teewal ndawam wala téléphone waxtu wu ne ci gàmm yi ci liggéey bi Daaru Salaam Bukke Barga ci màggalu Serigne Souhaïbou ak lu mën a doon mi ngi ci sunu biir nekk sunu membre fondateur bu baax waaye nekk noonu ñu ngi sant bu baax sëñ Abdou Samad Mbakke moom Serigne Souhaïbou moom it waxtu woon mi ngi laaj fu ngeen toll ak nu ngeen koy defee sëñ Abdou Lahad Souhaïbou dem nañ ba ci moom yëgal ko liggéey bi jógee fa ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gi soxna maam Marème Mbakke soxna maam Xëri ak njabootu Serigne Souhaïbou gi yëpp rawatina ñi nga xam ni nag moom alxuraan dina ñor lool muy ñëpp waaye rawatina ñi féer ci daara yi loolu Serigne bi ñu ngi la koy seedeel ba am ndigalu Serigne Cheikh nag mu am ndigalu Serigne Cheikh ñëw fii ci liggéey bi ngir ci ndigalu Serigne Cheikh gannaaw yàlla dogal moom lii rek moo fi dox ku am ndaw lu mat sëkk ndaw mat lay tànk mat lay bët man ngaa nekkaat ci yeneen i yitte kon Mbàkke ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal te xam ne lii de sa ndigalal mag la waaye ñun ëpp nañu jomb nañu sëñ Cheikh mii nga àndal sax bu fi ñëwoon ëpp nañu kon nag assuma sa jëmm ji yàlla nga fi yàgg lool te wér ñu ngi leen di sàkku ngeen ñaanal sëñ Abo seen doom jiit seen jarbaat bi suñu borom yàggal ko fi wéral ko fi xam naa ni yéenam ci sëñ Tuubaa kenn mënu koo wax xanaa ngeen dimbali ko ci rek jërë ngeen jëf